le centre qui peut voir la recette des gens borom Almadi borom Dakar ngaay non non borom Sénégal ko jadi poko sama gaay Il est là, l'artiste, il est là. Wally mi ngi noonu di gaare accident si Almadi bi Baara Mondi Wally mi ngi di gaare Almadi bi gaare l'artiste est là. Mariasin jégal leen jégal leen Maria at lañ fay dem bay kaay ma yàlla bës na fi ñu toll nii xew bay wóor yàlla yaa xewoon kaay ma yàlla bëgg rek non connexion yi demoon mbay nag xamal lu la yàqal yow fii ngay tim nit ñi naan dañoo xewi yow man fii nga ma téewoon naan ma da ngaa xewi woon waaye temps yi xewaat nga yow nagul da ngaa xewi rek ba nga xewaat connexion yi ñoo ma yóbbu la ndax mais ñëw na garaawul kon baax na kon kaay may la bës waxal baa ma bàyyi de gaaw waaw rek yow lu ngeen fa jëlee lan lu ngeen jëlee foofu mbay xam nga lii mooy sa xew lu nga fa jëlee mooy lan waxi dof dañ ma commencé musique ba xool genre sib bi mais xaalis waaw gis nañ tournée bi nice na lépp nice na mais affaire yi dafa bëri woon coow nag coow comme na kii bi mooy première kii bi Brescia waaw coow yi ma si déggoon mooy fan mooy loolu naa ne xaw ma affaire avion bi ak yooyu avion ba démb gisul lan laa leen démb non mbay na xew yi nga waay mbay xew yi nga yow ñu dem ba mbal ko loolu retour bi la non mbay na xew yi nga retour bi la loolu retour bi la na ngeen def ba ñëwaat lu def ba ñëwaat dañoo dox mbay dañoo dox mbay tey sama sa vidéo bi moom te yaa mbay dañoo dox balaa ñaatal mbay tey jekku naa la nag non damaa sama vidéo bi laa fàtte gën moom ngay taxee tey moom xam naa ne jekku naa la mbay mais mbay dem nañ ci jàmm def tournée bu neex macha allah dem ci jàmm ak jàmm ñëwaat ci jàmm. comme ni ma ko laajee sànq. ngeen xaw a gëj Europe bi. mais bi ngeen dikkaatee xam nañ ne ndox du bàyyi yoon. waaw non Wally moo toll noonu xam nga Wally fi mu toll nii. li ñu naan liggéey rek a wóor. affaire yi mën nga nekk fee di këlti këlteeg di wax ak di def ay affaire
mais li ëpp solo xam nga mooy lan liggéey. liggéey daal gën na lépp. mooy arrivé bi tamit. mooy départ mooy arrivé liggéey. te wax dëgg yàlla ak yonent bi liggéeykat la. bëgg na liggéey nangu na liggéey xam na li ñuy liggéey. boo gisee Europe bi. at ba at la fay dem. heure bu fa duggee. nga xam ñu xam ni borom dëkk bi ñëw na ci dëkk bi. kon dem nañ ci jàmm l'essentiel heure bu ñuy jouer Europe dëkk bu ñu mën a wàcc yeneen dëkk yi dañuy nangu dëkk boobu. mais lan moo tax ce n'est pas évident parce que Paris Italie. waaw lépp di ci Europe bi ci soirée yëpp a fees. mais dañuy nangu dëkk bi ñoom dañuy nangu de seen i dëkk. da ngay gis ba ci hôtel yi day fees dell barke Cheikh Ahmadou Bamba. hôtel yi day fees dell ba nga xam ni ñoom gérant hôtel yi sax. dañ ñaan lan moo xew nii Italie Brescia barke Serigne Bamba man maa toog nii taxaw ci buntu hôtel bi. gérant bi dañ ko ki moom hôtel bi dañ ko woo mu ñëw. police yi taxaw tellement nit ñi ni ñu mel ci biir hôtel bi ñoom mosuñoo gis loolu. après ci lañ leen expliqué ni leen. ndaanaan bi borom dëkk bi ponkol mi moo ne ci dëkk bi. leer rek nañ bu njëkk hôtel bi ñoom mosuñoo gis loolu. après ci lañ leen expliqué ni leen. ndaanaan bi. borom dëkk bi ponkol mi moo ne ci dëkk bi. leer rek nañ bu njëkk ba. dañ waale danaan su daan da ngay gis réseaux sociaux yi danaan waale mais léegi influence bi dafa xaw a wàññeeku lan la. comme nan. lan mooy problème rek waale danaan jouer ay Paris wala muy jouer fenn grand soirée yi mais réseaux sociaux yëpp da ngay gis foo ci kii dañ naan waale kii na spectacle bi kii na xaalis def na lii kii def na lii mais léegi affaire ba xaw a wàññeeku. ci kan. ah ci kan la wàññeeku. si kii bi Ramadan dafa xaw a wàññeeku. lan moo wàññeeku Ramadan. buzz bi quoi dafa xaw a wàññeeku. ban buzz. maanaam buzz Wally wala sama buzz wala buzz bu keneen. non est-ce que du buzz waykat bi Wally. yow ne mbay nag parce que soo dee xool YouTube bi sax. waaw dafa xaw a wàcc. non mbay nag non. audience bi xam naa mbay dina xam li ma koy wax. non man li nga wax ni sax man xawuma ko. parce que maanaam audience bi dafa xaw a wàññeeku surtout bu njëkk ba audience bi dafa. li mu bëgg a wax mooy image am audience YouTube. dafa xaw a ni wàññeeku vidéo yi bu baax daan doxee ngay doxatu dugal Wally am 100 et quelques mille vues 200 000 vues léegi da ngay dugal Wally am ay 10 000 vues. lan moo waaw mais parce que ñëpp a soxla Wally. ñëpp a soxla Wally yow yaa ngi ni mbay léegi da ngaa yor sa télé. sama copain yor téléem ku ne yor téléem benn télé la woon ñuy jël di dugal fële mais bu ci ku nekk séparé woo boo leen ko dajale woon ci ngeen di xamee lan mooy lan fan la toll mais ku ci nekk mais dafa ndànk mbay ñuy dund ci Wally ci net bi dafa bari mu yaatal ko moom di jox ku ne wërsëgam ku ci nekk ñëwal jël sa wërsëg Wally tëjul dara gis nga ko mais loolu soo dugalee benn waykat tey gis nga ni soo xoolee soo xoolee suñu dugalee fii dugal fee di nga xam ne ñeneen ñi ñoo raw. lan mbay yow mi wér nga mbay nag tamit yaa ngi Sénégal ban waykat nga bëgg a wax moo ëpp ban waykat moo ëpp Viviane mi ngi tëgg fee soo dugalee suba waaw village sax soo ko dugalee suba di nga xam ne moo ëpp ci audience Wally lan la mbay waaw te Wally xajul woon si waykat yi mbay Viviane mi ngi ci yoonam di liggéey beneen waykat mi ngi ci yoonam di liggéey yàlla na yàlla def jàmm artiste ku ci nekk ne sa ruq di liggéey yàlla defal la jàmm waaye mbay tungu ne du teew ñuy nataan silmaxawoo pattoo laggi woo gëmmoo yaa ngi dégg boo bëggee dégg mbay su ma ràccee dañuy waa dégg nga gars yi su ma ràccee kon toog bi sax day mujj gi am yaa ngi dégg mais mbay yow mii non mbay tamit yow Michael Jackson benn la ci Afrique benn la ci Sénégal benn la ci européen bi muy Wally dama déggoo ñu ne affaire yi seen musiciens yi kontaanatuñu ay retour yu bëri daf may dal mbay ñu ne kontaanatuñu parce que ba sànq jël naa Lamine Naar di ko posé xam naa émission moom duggagul ne kontaan parce que ku nekk waa di ko indi conférence Lamine Naar daa bàyyi. Lamine Naar wa bàyyi fa waaw nee na bàyyiwul jëli naa ko léegi nee na bàyyiwul dama ko gisoon ci Kéba taay parce que dama tegoon dafa géddoon parce que beneen cug mi moo koy bëgg a rek ñu ne kontaanatuñu parce que ba sànq jël naa Lamine Naar di ko posé xam naa émission moom duggagul ne kontaan parce que ku nekk waa di ko indi conférence Lamine Naar daa bàyyi. Lamine Naar wa bàyyi fa waaw nee na bàyyiwul jëli naa ko léegi nee na bàyyiwul dama ko gisoon ci Kéba taay parce que dama tegoon dafa géddoon parce que beneen cug mi moo koy bëgg a rek ay mbay yow mi lay ngay wax de mais cug bi xaw ma matériel xaw ma kooku kooku taay moo yor bës bi de loolu laa ko mbay mais nee na dem moo yor bës bi taay
waaw mais lan moo tax woykat bi tamit def loolu. ñun daal ñu ngi sant yàlla. donc moo yor bës bi temps yi. kontaan nañu. suñu xol sedd na ci suñu patron suñu njiit. maar Yacine may sa biige maar. lekkul bàyyi ñu. ameelu ñu àq. lu ñu war suñu digganteeg moom lépp matal na ko. macha allah. mais lan moo tax muy wut ay concurrence soo xamee léegi muy wutal la beneen xaalis bay de. non mais loolu mbay société boo gis dañuy ñaan yàlla mu dox. non parce que loolu arrangé wul tamit. déedéet yow fi nga ma téye benn suur nga ne ma xew woon naa. siraat ñëw may ma bës. yow mi nga tiib ma fële. sama koñ la ma fekk naa ma da ngaa xew. moom loolu la ma wax. te saytaane la moo ne ma da ngaa xew woon. ba pare ñëwaat naa di ma wër nag. naa ma damaa bëgg ñu def émission parce que da ngaa xew. man ko dama nga génnaat waxaat damaa xew ba noppi nga ñëw mais mbay yàlla na jàmm yàgg sama gars yi ñu ngi sant yàlla bu baax musiciens yëpp ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay yàlla nañu yàlla tàppe xol yi ku ci nekk fi nga nekk sa ruq di liggéey yàlla na la yàlla defal ndam lu gën ci yow yàlla def ko am nañ droit nag am nañ ko sentiment bi di ñaanal yàlla ñun suñu leader muy Wally Seck yàlla na ko yàlla def mu jël pee ci woykat yi képp kuy woy yàlla na la Wally raw ci barke Seydina Muhammad ñaanal naa woykat yëpp de waaye nag yàlla ci Wally raw ci barke noonu ci yàlla mais xaalis lan moo tax. waaw dañuy gis Armand Ndiaye di dem fee keneen ak keneen di dem fee mais yow ci Wally la ngay toog. waaw non man nag su ma joué jiwul ci Wally suñu joué wul ak Wally yenn saa yi nag xam nga li ngay gën day bari te boo yoree soxna yor ay doom ne jekk na benn laps de temps bi ngay toog nga dem tuuti nag toog ak ñoom reer ak ñoom naan ataay tamit mbay parce que mbay ñun lu ñuy fonctionné dafa bari danoo yor ay jabar nag yor ay doom dañuy toog nag nëppul mais du caag ni yenn saa yi ñu génn seetaani suñu benn ku mel ni Momo Dieng macha allah famille bi la dañ koy seetaani ñun ba mu neex. ak Pape Diouf waaw ak Pape Diouf di seetaan Pape Diouf. di seetaan ñëpp. waaw. parce que Pape Diouf. waaw il faut warut a bëgg. waaw non Pape Diouf suñu mag la. suñu lépp la waaw non man Pape Diouf sama mag la. sama grand frère la dañuy seetaan ñëpp gisoo Wally barki dem Paris. moo sa Pape Diouf la teg bëggoon a ñëw mu ñëw foofu mu mel ni am na gémmiñ yu mu tëj yu bari. waaw parce que souvent yàgg naa tëj gémmiñ yëpp yéen waaw dama ni li nga bëgg a laaj mooy Wally yàgg naa tëj gémmiñ yëpp gis nga Wally barke Seydina Muhammad fii gars yi ne neew fi ndeysaan parce que image boobu dañu ko gis li tax mën a tëj na gémmiñ yu bari gis nga boo na ñuy génn di concurrent waaw di mbëkkale ay bopp te peut-être moom maa ngi nam newul foofu ndax léeg-léeg ñu génn ñu gis ko mu def loo xam ne gis nga boo juumee ba le sànqal bi boobu wala kàlla rafet ne dinaa leen borom Almadies borom Dakar Ndiaye ñëw na borom réew mi borom Sénégal ko jadi foto sama gars yi wax il est là, l'artiste il est là. Wally mi ngi noonu di gaare accident si Almadies bi Baram Moni Wally mi ngi di gaare Almadies bi gaare l'artiste est là. Mariasin jégal leen jégal leen Mariasin
at ba at lañ fay dem bay kaay ma yàlla bës na fi ñu toll nii xew bay war yàlla yaa xewoon kaay ma yàlla bu dëgg rek non connexion yi demoon mbay nag xamalu la yàqal yow fii ngay tim nit ñi naan dañoo xeewi yow man fii nga ma téewoon naan ma da ngaa xeewi woon waaye taay xewaat nga yow nagul da ngaa xeewi rek ba nga xewaat te connexion yi ñoo ma yóbbu la ndax mais ñëw na garaawul kon baax na kon kaay may la bës léegi ma ñëwaat waxal baa ma bàyyi de gaaw waaw waxal rek yow lu ngeen fa jëlee lan lu ngeen jëlee foofu mbay xam nga lii mooy sa xew lu nga fa jëlee mooy lan waxi dof ay dañ ma commencé musique ba xool genre sib bi ah mais xaalis waaw gis nañ tournée bi nice na lépp nice na mais affaire yi dafa bëri woon coow nag coow comme na kii bi mooy première kii bi Brescia waaw coow yi ma si déggoon mooy fan mooy loolu naa ne xaw ma affaire avion bi ak yooyu avion ba démb gisul lan laa leen démb non mbay na xew yi nga waay mbay xew yi nga yow ñu dem ba mbal loolu retour bi la ah non mbay na xew yi nga retour bi la loolu retour bi la na ngeen def ba ñëwaat lu def ba ñëwaat dañoo dox mbay dañoo dox mbay tey sama sa vidéo bi moom te yaa mbay dañoo dox balaa ñaatal bàyyi ma dimbali la mbay tey jekku naa la nag non damaa sagul sama vidéo bi laa fàtte kër moom ngay taxee tey moo xam naa ne jekku naa la mbay mais mbay dem nañ ci jàmm def tournée bu neex macha allah dem ci jàmm ak jàmm ñëwaat ci jàmm. comme ni ma ko laajee sànq. ngeen xaw a gëj Europe bi. mais bi ngeen dikkaatee xam nañ ne ndox du bàyyi yoon. waaw non Waly moo toll noonu xam nga Waly fi mu toll nii. li ñu naan liggéey rek a wóor. affaire yi mën nga nekk fee di këlteeg di wax ak di def ay affaire mais li ëpp solo xam nga mooy lan liggéey. waaw liggéey daal gën na lépp. mooy arrivé bi tamit. mooy départ mooy arrivé liggéey. te wax dëgg yàlla ak yonent bi liggéeykat la bëgg na liggéey. nangu na liggéey xam na li ñuy liggéey boo gisee Europe bi at ba at la fay dem heure bu fa duggee nga xam ñu xam ni borom dëkk bi ñëw na ci dëkk bi kon dem nañ ci jàmm l'essentiel heure bu ñuy jouer Europe dëkk bu ñu mën a wàcc yeneen dëkk yi dañuy nangu dëkk boobu mais lan moo tax ce n'est pas évident parce que Paris Italie lépp di ci Europe bi ci soirée yëpp a fees mais dañuy nangu dëkk bi ñoom dañuy nangu de seen i dëkk da ngay gis ba ci hôtel yi day fees dell barke Cheikh Ahmadou Bamba hôtel yi day fees dell ba nga xam ne ñoom gérant hôtel yi sax dañ ñaan lan moo xew nii Italie Brescia barke Serigne Bamba man maa toog nii taxaw ci buntu hôtel bi gérant bi dañ ko ki moom hôtel bi dañ ko woo mu ñëw policiers yi taxaw tellement nit ñi ni ñu mel ci biir hôtel bi ñoom mosuñoo gis loolu après ci lañ leen expliqué ni leen ndaanaan bi borom dëkk bi ponkol mi moo ne ci dëkk bi leer rek hôtel bi ñoom mosuñoo gis loolu après ci lañ leen expliqué ni leen ndaanaan bi borom dëkk bi ponkol mi moo ne ci dëkk bi. leer rek gis nañ bu njëkk ba. da nga Waly danaan soulager da ngay gis réseaux sociaux yi danaan Waly mais léegi influence bi dafa xaw a wàññeeku lan la. comme nan. lan mooy problème rek Waly danaan jouer ay Paris wala muy jouer fenn grand soirée yi mais réseaux sociaux yëpp da ngay gis foo ci ji dañ naan Waly kii na spectacle bi kii na xaalis def na lii kii def na lii mais léegi affaire dafa xaw a wàññeeku. ci kan. ci kan la wàññeeku. si kii bi Ramadan dafa xaw a wàññeeku. lan moo wàññeeku Ramadan. buzz bi quoi dafa xaw a wàññeeku. ban buzz. buzz Waly wala sama buzz wala buzz bu keneen. non est-ce que du buzz waykat bi Waly. yow ne mbay nag parce que soo dee xool YouTube bi sax. waaw dafa xaw a wàcc. non mbay nag non. audience bi xam naa mbay dina xam li ma koy wax. non man li nga wax ni sax man xawuma ko. parce que maanaam audience bi dafa xaw a wàññeeku surtout bu njëkk ba audience bi dafa. li mu bëgg a wax mooy image am audience YouTube. dafa xaw a ni wàññeeku vidéo yi daan doxee ngay dugal Waly am 100 et quelques mille vues 200 000 vues léegi da ngay dugal Waly am ay 10 000 vues. lan moo waaw mais parce que ñëpp a soxla Waly. ñëpp a soxla Waly yow yaa ngi ni mbay léegi da ngaa yore sa télé
sama copain yor teleem ku ne yor teleem benn télé la woon ñuy jël di dugal fële mais bu ci ku nekk séparé woo boo leen ko dajale woon ci ngeen di xamee lan mooy lan fan la toll mais ku ci nekk mais dafa ndànk mbay ñuy dund ci waali ci net bi dafa bari mu yaatal ko moom di jox ku ne wërsëgam ku ci nekk ñëwal jël sa wërsëg waali tëjul dara gis nga ko mais loolu soo dugalee benn waykat tey gis nga ni soo xoolee soo xoolee suñu dugalee fii dugal fee di nga xam ne ñeneen ñi ñoo raw mbay yow mi wér nga mbay nag tamit yaa ngi Sénégal ban waykat nga bëgg a wax moo ëpp ban waykat moo ëpp Viviane mi ngi tëgg fee soo dugalee suba waaw village sax soo ko dugalee suba di nga xam ne moo ëpp ci audience Wally lan la mbay waaw te Wally xajul woon si waykat yi mbay Viviane mi ngi ci yoonam di liggéey beneen waykat mi ngi ci yoonam di liggéey yàlla na yàlla def jàmm artiste ku ci nekk ne sa ruq di liggéey yàlla defal la jàmm waaye mbay tungu ne du teew ñuy nataan silma xawoo pattoo laggi woo gëmmoo yaa ngi dégg boo bëggee dégg mbay su ma ràccee dañuy waa dégg nga gars yi su ma ràccee kon toog bi sax day mujj gi am yaa ngi dégg mais mbay yow mii non mbay tamit yow Michael Jackson benn la ci Afrique benn la ci Sénégal benn la ci européen bi muy Wally dama déggoo ñu ne affaire yi seen musiciens yi kontaanatuñu ay retour yu bëri daf may dal mbay ñu ne kontaanatuñu parce que sànq jël naa Lamine Naar di ko supposé xam naa émission moom duggagul ne kontaan parce que ku nekk waa dugg indi conférence Lamine Naar daa bàyyi Lamine Naar bàyyi fa waaw nee na bàyyiwul jëli naa ko léegi nee na bàyyiwul dama ko gisoon ci Kéba tay parce que dama tegoon dafa géddoon parce que beneen cug mi moo koy bëgg a rek ñu ne kontaanatuñu parce que sànq jël naa Lamine Naar di ko supposé xam naa émission moom duggagul ne kontaan parce que ku nekk waa dugg indi conférence Lamine Naar daa bàyyi Lamine Naar bàyyi fa waaw nee na bàyyiwul jëli naa ko léegi nee na bàyyiwul dama ko gisoon ci Kéba tay parce que dama tegoon dafa géddoon parce que beneen cug mi moo koy bëgg a rek ay mbay yow mi lay ngay wax de mais cug bi xaw ma matériel xaw ma kooku kooku tay moo yor bës bi loolu laa ko mbay mais nee na demul moo yor bës bi tay waaw mais lan moo tax waykat bi tamit di def loolu ñun daal ñu ngi sant yàlla kooku moo yor bës bi tay kontaan nañu suñu xol sedd na ci suñu patron suñu njiit maar Yacine may sa biige maar lekkul bàyyi ñu ameelu ñu àq lu ñu war suñu digganteeg moom lépp matal na ko masàllaa mais lan moo tax muy wut ay concurrence soo xamee léegi muy wutal la beneen xaalis bay de non mais loolu mbay société boo gis dañuy ñaan yàlla mu dox non parce que loolu arrangé wul tamit déedéet yow fi nga ma téye benn suuf nga ne ma xew woon naa siraat ñëw may ma bës yow mi nga tiib ma fële sama koñ la ma fekk naa ma da ngaa xew moom loolu la ma wax te saytaane la moo ne ma da ngaa xew woon ba pare ñëwaat naa di ma wër nag naa ma damaa bëgg ñu def émission parce que da ngaa xew man ko dama nga génnaat waxaat damaa xew ba noppi nga ñëw mais mbay yàlla na jàmm yàgg sama gars yi ñu ngi sant yàlla bu baax musiciens yëpp ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay yàlla nañu yàlla tàppe xol yi ku ci nekk fi nga nekk sa ruq di liggéey yàlla na la yàlla defal ndam lu gën ci yow yàlla def ko am nañ droit nag am nañ ko sentiment bi di ñaanal yàlla ñun suñu leader muy Wally Seck yàlla na ko yàlla def mu jël pee ci woykat yi képp kuy woy yàlla na la Wally raw ci barke Seydina Muhammad ñaanal naa woykat yëpp de waaye nag yàlla ci Wally raw ci barke noonu ci yàlla mais xaalis lan moo tax waaw dañuy gis Armand Ndiaye di dem fee keneen ak keneen di dem fee mais yow ci Wally rek ngay toog waaw non man nag su ma jiwul ci Wally suñu jiwul ak Wally yenn saa yi nag xam nga li ngay gën day bari te boo yoree soxna yor ay doom ne jekk na benn laps de temps bi ngay toog nga dem tuuti nag toog ak ñoom reer ak ñoom naan ataaya tamit mbay parce que mbay ñun li ñuy fonctionné dafa bari danoo yor ay jabar nag yor ay doom dañuy toog nag noppalu mais di caag ni yenn saa yi ñu génn seetaani suñu benn ku mel ni Momo Dieng masàllaa famille bi la dañ koy seetaani ñun ba mu neex waaw ak Pape Diouf di seetaan Pape Diouf di seetaan ñëpp waaw parce que Pape Diouf il faut waroon dafa gëj waaw non Pape Diouf suñu mag la suñu lépp la waaw non man Pape Diouf sama mag la sama grand frère la dañuy seetaan ñëpp gisoo Wally barki dem Paris moo sa Pape Diouf la teg bëggoon a ñëw mu ñëw foofu mu mel ni am na gémmiñ yu mu tëj yu bari waaw parce que souvent yàgg naa tëj gémmiñ yëpp yéen waaw dama ni li nga bëgg a laaj mooy Wally yàgg naa tëj gémmiñ yëpp gis nga Wally barke Seydina Muhammad fii gars yi ne neew ndeysaan parce que image boobu dañu ko gis li tax mën a tëj na gémmiñ yu bari gis nga bari na ñuy génn di concurrent waaw di mbëkkale ay bopp te peut-être moom
maayinam newul foofu ndax léeg-léeg ñu génn ñu gis ko mu def loo xam ne gis nga boo juumee ba